Aska TV sunu makaan mbégum askan wi lay dagaan dana bokk ci liggéey yi nga xam ne waa àdduna insha Allah taala danañ ko dégg danañ ko gis xew-xew yu riis yu doy kiimaan Aska TV, la télévision islamique suñu diine mooy suñu yitte. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwaani wa tamkin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki ji lii di mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq tey baal xaq ñëpp ñaan borom bi tabaaraka wa taala boole nu jéggal noo ngi am mbégte ak kontante ci wuy si ci woote bi nga xamee ne suñu bokk yu baax yu tedd yi dañu ko woo ci liggéey bu màgg bi nga xamee ne liggéeyub lislaam la liggéeyub yàlla la liggéeyub yonent bi la liggéeyub Sëriñ Tuubaa la muy tasaare ak yaatal njàngalem lislaam ñuy ñaanal bu baax a baax suñu bokk yi nga xamee ne ñoo fi teew tey jii te agsi ci nun tey jii doon sàkku waxtaan wu mel nii ci nun muy bokk yi nga xam ne moom la ñuy wax Aska TV di ñaan suñ borom tabaraka wa taala mu jëmale ko kanam ba mu àgg fu kawe njort ci barkeb alquran ci barkeb lislaam ji ñuy liggéeyal di nuyu mboolem kilifa yi nag kilifa yi diine yëpp ñee ca féeteeg mag ba ci ñi ci gën a ndawe bàyyiwuñu kenn bu ñu limee duñ jum waaye dañ dul mën a matal mu mel ne tey nag noo ngi sàkku woon ci nun tey waxtaan woo xamee ne wi dafay jëm ci li ñuy tuddee maanaam adduna ni nga xamee ne bii ni la mel ci ab jullit fi muy tàmbalee ak moom ak fa muy mujjee ak moom muy wor gi nga xamee ni gi àdduna daf koy wor doomu aadama yi man nga ne mbindeef yi waaye rawatina nag maanaam jullit ñi mu nekk di kër goo xamee ni gi kër gu woraakoon la su ko defee kon ñëpp war cee bàyyi xel balaa ni nga xamee ne bi ni la ko waykat ba waxe woon jëkk wor àdduna bala laa wor ndax moom boo ko waree dana la wor boo ko wurut dana la wor kon nag kenn ku ne maanaam war ngaa bàyyi xel loolu incha allahu taala danañ ci indi lu néew rek ci lu bari ci lenn ci ay ayat alxuraan yi yoo xam ne suñ borom dañu ci xamal àdduna fa muy mujjee ak nun ak lenn ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu di ko wax ahadis ak lenn ci njàngaleem sëriñ bi bu fekkente ne waxtu wi danañu ko may kon fi ñuy tàmbalee mooy ni nga xam ne bii ni la ko alxuraanul karim waxee suñ boom tabaaraka wa taala ma ngi wax ci téeréem bu tedd bi di alxuraanul karim daal di wax ne ba'da a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim i'lamu annama alxayaatu dunya laibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fi lamwaali wal awlaadi kamasali gaysin ajabal kufaara nabaatuhu summa yahiyu fatarahu musfarra summa yakunu xutaaman wa fil axirati azabun shadid kon foofu la adduna di
mujje ak nun mu wax ne na ngeen xam ne dunduk àdduna gii dey maanaam àdduna ci boppam mbir la moo xamee ne mii lépp maanaam laayib la ak lëxwu laayib nag mooy li ñuy tuddee powum mag lëxwu mooy li ñuy tuddee powum gone kon man ngaa wax ne àdduna lépp am pola nee na itam ziina la maanaam nit ñi dañoo jël seen itte jëpp rek def ko ci li ñuy tuddee taarub àdduna kenn ku nekk tey lépp loo xamee ne bii maanaam lu ñuy taar loola ci àdduna rek loolee yaa nga jël sa yitte jëpp def ko ca fàtte sa borom fàtte lim la digal fàtte li nga xamee ne bii moo la fi indi woon nga xam ni kenn ku ne yaa ngay ittewoo kër gu rafet kenn ku nekk yaa ngay ittewoo warukaay wu rafet kenn ku ne yaa ngay ittewoo mbub mu rafet waaw loolu lépp doon loo xamee ne bii li ci suñu jubluwaay rek mooy wa tafaaxurun baynakum buñ ko amee ba noppi nag wëlbatiku di ko puukare wonte ci suñuy diggante di ko puukare wonte diw sàngam moo ëpp alal diw sàngam otob diw sàngam ba moo gën a rafet wotob diw sàngam kërug diw sàngam ga ñu topp lool rek fàtte li nga xamee ne bii moo tax suñu borom tabaaraka wa taala bindoon nu te indi woon nu fi mooy gëm yàlla ak topp ko ak jaamu ko waaw su ko defee itam lañ cey teg mooy wa takaasurun fi lamwaal yi kenn ku ne yaa ngi bëgg ëpple sa morom alal waaw kenn ku ne sa yitte jëpp da nga koo jël rek def ko ci nooy def ba dajale alal te alal jooju daanaka nit ki lépp loo xamee ne bii xas na weesu li nga xamee ne bii maanaam moom lay ittewoo ci wàllu dund ak lu muy sol ak lu muy lekk maanaam lu muy jëfandikoo mook ak njabootam ak lu muy sol ak fu muy tëdd ak fu muy dëkk maanaam weesu nañ suñu itte ci wàllu alal weesu na lool kenn ku nekk tey yaa ngi bëgg lu nekk rek nga def ko ab jal ndax kenn ku ne li nga am li nga xamee ni bii xas nga ci teg loxo loola gisatoo ko yaa ngay xool la ci kanam bu fekkente ne ki nga xamee ni kii yàlla dogal na amagul dëkkuwaay ma ngi koy wut bu ko amee itam saa su nekk ma ngi def itte ci maanaam dëkkuwaayam boobee dégg nga nu mu gën a mel ci àdduna ci wàllu taar rek xeeb na ko waaw su fekkente ne warukaay la itam nit ki ko amagul ma ngi ko bëgg ki ko xas am ba noppi itam yàlla dogal na ma ngi bëgg bu gën booba wala sax mu bëgg ci ab lim topp lool rek wa takaasurun fil amwaali diw sàngam moo ëppale diw sàngam nangam kërug diw sàngam nga moo gën a rafet kër diw sàngam nga suñ borom nee na ña ngi topp yooyu rek ba fàtte maanaam li taxoon mu bindunu fàtte li taxoon mu indunu fi waaye fàtte itam maanaam li ne ci suñ kanam te mooy faatu waaw wa takaasurun fil amwaali wal awlaadi kenn ku ne yaa ngi bëgg a ëppale sa morom alal kenn ku ne yaa ngi bëgg a ëppale sa morom ak njaboot waaw te loolu lépp kat kamasali ghaysin ajabal kufaara nabaatuhu summa yahiju fatariwa musfarran maanaam ci gàttal fa muy mujje ak nun rek dafay mel ne ni ab nawet di mel ni ab taw di mel ci suuf bu yàlla dogalee asamaan si taw tool yi dafay daal di sax gàncax ak am ñax àll bi rafet lool naat lool waaye fa muy mujj rek mooy ni mel ci jamono ji nga xam ne ci lañ toll maanaam dafay dem ba lépp lu tooyoon wow lépp lu naatoon gooy waaye lépp daanaka dem ba mujj ci bekkoor nee na noonu yi nga xamee ne bii ni la ab taw di def suuf waaye bu demee ba tawatut fa nga xamee ne fii fa lay mujj
adduna itam daani ko noonu la mel. njalbeen gi nit ki day defe ne adduna du dara du jeex waaye fa muy mujj ak moom day dem ba àgg ci bu bàyyee adduna dana ko bàyyi, bu bàyyiwul adduna itam adduna dana ko bàyyi. te nañu xam ne suñu alal yi nga xamee ni bii maanaam moom la ñuy dajale lépp loo xamee ni bii maanaam defuñ ko ci yoonu yàlla loola perte nañ ko. nit ki alalam lépp lum ci deful ci yoon yàlla, lépp lum ci deful ci lu baax loola moomu ko, daf koo dajaleel ay jàmbur rek yoo xamee ne yi saa yu demee ba suñu borom tabaaraka wa taala jële ko fi ñooñee maanaam ñooy séddoo alalam joojee ni nga xamee ne bii maanaam ni la ko sëriñ bi waxe woon. maanaam doomu aadama bis bu yàlla dogalee mu jóge fi maanaam dañuy jël aw yaramam suul ko ci suuf suñ borom ne sax yi jël leen maa leen ko jox seen wërsëga lekk leen ko te bu leen ko ci gërëm jël wërsëgam séddale ko way donnoom ne leen maa leen ko jox bu leen ko ci gërëm waaye jël jëfam nag maanaam jëfam rek ak ruuxam la ca suñ borom la suñ borom soxla. kon nit ki war naa bàyyi xel loolu bu baax a baax xam ne alal ji nga xamee ni bii moom lay dajale lum bari lu ca weesu maanaam lam ca lekk mu rees mbaa bu dee wàllu matériel genn kër ga muy dëkk benn lal ba muy tëdd bu yàlla dogalee wërsëgam àgg ci ba mu am warukaay wenn warukaay wa muy war lu ca weesu lool rek moomatu ko kon lépp loo xamee ni bii mën na caa góorgóorlu ci def ko ci yoonu yàlla rek maanaam na ca gaaw ndax lum ca deful rek maanaam ay jàmbur la ko téel yoo xamee ne yi bu ëllëgee ñoo koy jariñoo te walxiyaasu billah nañ koy jariñoo sax maanaam xamul ndax lu suñ borom gërëm lay doon wala lum gërëmut. kon loolu nekk di loo xamee ne bii maanaam lu mat a bàyyi xel la. waaw sëriñ bi wax ñu maanaam melokaanu adduna ak fi muy mujjeeg noonu waaw daal di wax ne adduna de ma ngi misaaloo maanaam màggat mu jigéen moo xamee ni mi maanaam dafay gonelu maanaam colu gone fexe ba yore melokaanu gone di jëf-jëfi gone tey doxiinu gone su ko defee nag góor gi nga xamee ni gi dafa yàkkamti te amutu seetlu maanaam bu gisee zahir sa rek dafay daldi maanaam jàpp ne maanaam loola mooy baatin ba day daldi jël itteem jëpp daldi koy def ci nu muy jotee ci soxna soosee nee na riccu ga nag ma ngi ci bu demee ba yàlla dogal mu jot ci la ca gannaaw jot ga loola riccu tele goo xamee ni gii maanaam gu méttee métti la. loolu nag bi ko sëriñ bi wax jubluwu ci woon sax jigéen ak jong ma waaye lim ci jublu woon mooy wax ñu melokaanu adduna ak fa nga xamee ni bii fa la yàlla dogal mu di fa mujjee ak noonu nga xamee ne niñ ko waxe woon léegi ki nga xamee ne kii dafa jël yitteem jëpp def ko ci wut adduna ak am adduna gannaaw bu ko amee ba noppi itam dafay doon koo xamee ni kii du sax ci adduna waaye loola lépp daf koy wan ginnaaw su ko defee lépp loo xamee ni bii defu ko woon sax koo wucce woon ngërëmul yàlla defu ko woon ci yoonu yàlla loola ñàkk na ko. am na feneen foo xamee ne fii itam sëriñ bi daf ñu caa wax yaakaar naa ne ci xutba bi nga xamee ne bii imam bi dina koy faral a jàng ci ajuma ju nekk ci jumaa ji maanaam ma nga fay waare ay waaraate yoo xam ne nii ku ko bàyyi woon xel maanaam dafa mel ne nit ñi bàyyiwuñ ko xel wala sax maanaam xamuñu ko te muy loo xam ne ni bii maanaam lu mat a bàyyi xel la. foofu sëriñ bi dafay wax ne dafa wax ne waxzaru maa fi zamanikum haza fa innahu zamanun xalla xayruhu wa kasura balaahu maa ngi leen di wattandikuloo di leen bàyyiloo xel melokaanu jamono ji wala melokaanu adduna ndax adduna kër la goo xamee ni kii wala jamono la joo xamee ni ji dafa néew lool aw yiw te fees dell ak ay balaa bi nag maanaam li daa mel ne li sëñ bi leeral gannaaw loolu
jubluwu ci balaa bii nga xamee ni bii maanaam moom lañ xam nun waaye nee na balaa bi mooy wastaxala kullun mina bi talabi dunya nee na lii balaa bi mooy nit ñëpp dañoo jël seen ite def ko ci wut àdduna wa xafalal xaafiluuna anil mawti nit ñëpp dañoo sàggan bàyyiwuñ xel dee mu ne fala xawla wala quwwata illa billah ay waaji la xanaa bàyyiwu leen xel lool nee na wasaara diinu xariban kama kaana mubtadaaw loolu dëppoog li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne bada ad diinu xariban wa sayahudu xariban fa tuuba lil xurabaay sëriñ bi nee na diiney islam dafa tumuranke gu metti gu mel ne gam sosoo woon jamono jii ñu toll nii sëriñ bi nee na diine tumuranke na xeetu tumuranke goo xamee ne gii moo raw ga nga xamee ni gii moom la sosoo woon waaw mu ne kon nag fa waa asafa waa xillata xiilata maanaam yéem naa toskare ak néewu pexek ca bis bëli nga xamee ne bii ca lañ jëm ndax bis la boo xamee ne bii buñ ci àggee boo sàggantul gàcce gu metti dana bàyyi ko fuñ ko foogewut waaw su ko defee kon loolu di loo xam ne bii maanaam lu mat a bàyyi xel la xam naa yàlla dogal na xëy na waxtaan wi comme niñ ko bëggee woon niñ ko bëggoon yaatal du ni mën a nekkee ndax temps bi mayewu ko waaye fi ñuy mujjee suñ kàddu rek mooy riccu googu maanaam dafay feeñ ci li sëriñ bi waxoon ne bis boobee bis la boo xamee ni bii am na ñoo xamee ne ñii ñu ngi may tuddoo waaye duñ ma gis du ma leen gis lu tax mooy lañ ne woon dama caa nekkut yow nekkoo ci li nga xamee ni bii maanaam moom la sëriñ bi nekkoon wala li muy digle defoo ca jéemoo ca dara li muy tere itam bàyyiwoo ca dara te sëriñ bi dégluwul lu dul yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle terewul lu dul yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere niwoo ci loolu nekk ci li la neex di ko booleeg di yaakaar sëriñ bi ëllëg loola maanaam woru la goo xamee ni gii bokk na ci wor yi nga xamee ni bii adduna wor na ko nit ñi loolu nekk di loo xamee ni bii maanaam lu mat a bàyyi xel la waaw su ko defee kon loolu nekk na di loo xam ne bii maanaam lu mat a bàyyi xel la waaw ndax ñoom ñooñee lañ ne woon daa bokkut ak li nga xamee ni bii moom la sëriñ bi bëggoon ñu nekk ci kon képp koo xamee ni kii bëgg nga ëllëg yowmal xiyaam nga mën a gis sëriñ bi da ngay fexe ba li sëriñ bi nekk lu nga jéem ci àll nekk li muy moytandiku la itam nga di ko jéem a moytandiku sa kemt laay kàttan ndax gis nañ ne fii ci àdduna rek maanaam gis fi sëriñ bi dafa jafe kon nag sàkkantumaak foofee nu jëm gis kenn koo xamee ni kii nee na la man de tëdd naa gént gis sëriñ bi yombul de te taalibe yi bari nañ lool ñu ngi fees dell ci àdduna waaye gis kenn koo xamee ni kii tëdd na gis gént gis sëriñ bi rek yombul te muy dëgg wala nga mën koo gisee ci neneen nu bokkul ak noonu comme fii ci àdduna nag maanaam fi la gis sëriñ bi jafe fañ jëm mët a wax foofa nag lay tax lañ fay yaakaar te mooy sëriñ bi xetti lu ñu fa dañuy fexe ba li nga xamee ni bii maanaam moom la sëriñ bi nekkoon te nekk lu ca ñu jéem caa nekk li nga xamee ni bii moom la nu moytandiku loo woon ñu di ko jéem a moytandiku suñu kemt lay kàttan loola daal mooy tax ñu am muccuk àdduna ak àllaaxira kon xam naa su fekkente ne waxtu wi mat na ñu maanaam yamale ko foofu amoon nañ yéene yaatal ko waaye comme niñ ko waxee yàlla dafa dogal xëy na jataay bi mayewu ko ba tax na kon liñ fi wax mu néew mu bari yal nañ ci yàlla defal ak dégg akuk topp akuk jariñu waaw li ci doonoon suñu yéen rek mooy li nga xam ne nañ ko waxoon ci tàmbali waxtaan wi rek yaatal lislaam ak jariñoo ak jariñ mboolem jullit yëpp kon nag yal nañ ko ci yàlla defal waaw yal nañ ko ci yàlla defal noo ngi dellu yi ñaanalaat maanaam site bi sa borom yaatal ko te barkel ko ba mu àgg foo xam ne fii dana kawe njort ci liggéeyal lislaam in uridu illa lislaam astata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh lu ci jub ñoo ngi koy sant yàlla lu ci dëng ngeen jéggal ñu ko te xam ne doonutoon suñu yéene kon jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatulah. laa biire farata ak sunna Serigne Djily Diagne
jotaayu fàttaliku ak boroom xam-xam yu mag yu nekk fii ci Njaañ te ñëpp ràññee leen waxi Serigne Touba Serigne Saliou Gueye wareefu jigéen ñi Soxna Binta Kobar HK TV la télévision islamique suñu diine mooy suñu yitte